félicitation ginnaaw bi ñu joxee verdict bi ngir ñëpp jàpp ni moo am ndam boobu man fekk na ma jàpp ni ki am ndam ci réew mi kenn rek la mooy le président Macky Sall. nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla ba defal. lu tax ma ni le président Macky Sall moom moo am ndam c'est simple mooy tey fii ñu toll nii ku ne xam na ni gaa dëgg la ñi nga xam ni làmb leen ñor nga xam ni ñoom dañuy bëggee làmb di ko dund làmb daf leen neex ñooñu démb bëggee nañu kenn ku ci ne supporté nga sa mbër après kontaan nga et tout mais dama jàpp ni it ñun ñëpp Sénégal daf ñu war a ñor gaa nag ci biir ñi làmb ñor di nga ca fekk ñoo xam ni noonu leen làmb ñore jotewul dara ak xam gu ñu war a xam ni Sénégal daf leen ñor mais nag ci jamono bi nga xam ni làmb ci lañ ko tëgg démb ban jamono la est-ce que jamono la boo xam ni waroon nañoo nangu ñu ñuy tëggal làmb ndax tey bu dee làmb it loo xam ni la yoon moo ko maye ci réew mi tey bi nga xam ni tey ñi ngi maye ku tëgg làmb ci boobu jamono ña ngay xañ fële université élèves ya dem jàngi étudiants yi boobu jamono ñi ngi leen xañ ñu jàngi waaye léegi nag est-ce que tey war nañu mën a nekk ci réew moo xam ni tey ñi nga xam ni ëllëg ñoo war a nekk suñuy président war a nekk suñuy directeur war a nekk suñuy lu ne ci réew mi ci facteur boo jël médecin et cetera ainsi de suite ñooñu tey nga xam ni yaakaar lañu tey ci réew mi ñu mën leen fee tere ni leen du ngeen fi jànge ci réew mi ci boobu jamono ñi nga xam ni ñoom ñoo ko waroon régler ñu woo leen ci làmb ñu tal koo dem wuy ji man loolu mooy sam problème loolu problème la man ci man. beneen bi ci des mooy ci jamono bi nga xamante ni nii ñi ngi wax kenn du fi def benn yëngatu donte nag vendredi bee passé maye nañu benn manifestation mais man sax ma jàpp ni kon ndeke am na rek lu ñu doon waajal ci ñi nga xam ni ñi ngi xalaat ngir bëgg bu ñu waxee ñu ne leen pourquoi kon ñu maye manifestation dañ koy xam mais l'essentiel mooy ku ne xam na ni tey yëngatu bu waay di def ci réew mi depuis six mois ñi ngi ko xañ képp kuy sénégalais. préfet yi lenn rek la ñuy teg ci kaw table ji mooy trouble à l'ordre public waaye léegi làmb bi nga xam ni moom moo am démb nan lañ ko mën a bàyyee mu am te kenn waxu ci trouble à l'ordre public te képp ku bëgg a marche ci réew mi ñu ne la trouble à l'ordre public boobu jamono nag ma jàpp ni kon sénégalais yi loolu waroon na leen soxal ngir question d'avenir la mais boobu kon ku leen woo ci làmb bu dee noonu lañ ko gisee ku leen woo ci làmb ci jamono boobu dama jàpp ni duñu ko nangu dinañ la wan ni la ñun actuellement taluñu làmb mais boobu ñun mën nañ ko fa bàyyi ñun tal làmb préfet yi itam war nañu wax lan mooy trouble à l'ordre public simplement pour bañ a troubler sénégalais yi ci koo xam ni dafa bëgg ay activités yu muy def mën cee tënk sénégalais yi indi leen gàllankoor indi leen jafe-jafe ñoom ñu wax ni moom la ñuy bañ ba tax képp ku bëgg a def benn yëngatu ñu la koy tere ay weer a ngi nii ñu koy def mais làmb ci boppam moom làmb lan moo ko gën a nekk trouble à l'ordre public moo ma jaaxal déjà waxuma sax làmb ji mais avant làmb rek commencé ci samedi bi boo seetloo Pikine mboolem ku fa yor magasin mboolem ku fay def commerce mboolem kuy def transport zone Pikine bi stade bi ak li ko wër yépp képp ku fa dëkke ak ku fay jaar yaa ngi am xel ñaar yaa ngi ragal yaa ngi tiit ci lépp loo xamante ni nii rek mën na laa dal ci dig-digal boobu ngir làmb dafa am waxuma nag dimanche moom day mujj sax non seulement képp ku fay def commerce da ngay tëj marché zinc bi nga xam ni moom moo gën a jege stade bi day tëj même ku tijju woon am na heure boo xam ni bu jotee da ngay tëj te même ku fekk it tëjogoo it sa xel ak sa xalaat yépp yaa ngi sóoraale làmb ci kon nga gis ni président Macky Sall wax dëgg yàlla gis nga li alxuraan ni woon réew mu ne damay xool ni ñu mel ak seeni jikko ma génnee ci ku mel na ñoom mu jiite leen ñun dañu am mérite ci ku mel ni président Macky Sall jiite ñu xam nga lu tax mooy daf ñu xam
parce que bul fàtte mbooleem yëngatu activité bu lay permettre nga mën a dugg autour du Sénégal pour xam dëgg-dëgg ana kan mooy sénégalais bul fàtte ni le président Macky Sall fi la juddoo fi la yaroo fi la màgge fi la jànge yor fi ay poste ak ay fonction yu ko permettre mu mën a jaxasoog sénégalais yi ci wàllu alal ñi am baat kilifa yi ku ñuy tudd ci Sénégal rek comme koo xam ni mën na tax ñu xam dëgg-dëgg réalité Sénégal Macky Sall foofa am na fa accès yenn yi dafa jaxasoog ak ñoom yenn yi sax mu yilif leen doxal ko kon xam na dëgg-dëgg ana kan mooy sénégalais ci xam googu mu ñu xam ci la sukkandiku ba mel na ko jàpp ni xam na ni ñun sénégalais yi la yàlla xam doy na bëgguma dugg ci yenn yi mais vraiment bu fekkee am na lu ñu gëm bu amee ko taxaw ni sénégalais am na lu mu gëm soo bëggee taxaw layal ko wax fan la teg ni sénégalais am na lu mu gëm dina jafe waaye bu fekkee am na ko ni sénégalais gëmul dara la sénégalais gëmul kooku tey soo bëggee taxaw weddi ko indi ay preuve teg pour wan ko ni sénégalais gëm na dara dina jafe jamono bi nga xam ni tey suñu doom yi ñi ngi dee ci géej gi nga bëgg cee boole suñu étudiants yi war a jàng ñu tere leen ko nga bëgg cee boole Sénégal ñun ñëpp yam ci te mu mel ni dañ ni opposition du fi amee nga bëgg cee boole justice wax ba noppi ñu jël ko sànni ci mbalit ma nga bëgg cee boole ñi nga xam ne ñoo yor exécutif nga xam ni processus électoral bi yëpp ñoo koy gérer ñoom ñëpp tey kenn rek bëgg cee taxaw di def lu ko neex muy DGE ñëpp bàyyi muy jàll yooyu it ne ci réew mi yëpp soo ko boolee man dama jàpp ni tey sénégalais yi képp ku leen woowoon tey ci làmb waruñu ko woon nangu li nga xam ne nag tey moo waroon gën a nekk tey yitte sénégalais yi ngir institution yi tey waruñu nangu képp koo xamante ni nii koo mën a doon nga di ko fowe ñu nekk di ko fowe te bi ci gën a garaaw mooy bi ñu toll nii temme te mooy problème mu Sénat ñu mën a xëy wàcce directeur bi ci ban jamono yéegal beneen directeur dëgg la am na ñoo xam ne ñi ngi jéem a teg xel ci di wax ni bu leen fàtte ni directeur bi fi nekkoon muy Dut Ndiir moom bu yàgg ba léegi mi ngi koy jiite waaye ci retraite la nekk xam nañu ko ndax Sénat yi ñu ngi ko créé 2005 ñoom boo fa toogee yaa ngi fa war a toog 6 ans war a wàcc ki fa toogoon di Moustapha yàlla dogal moom mu démissionné ñu jël Dut Ndiir indi fa mu remplacé ko kon moom mandat bi mu yoroon waroon jeex 2009 mais léegi 2009 ba tey ñu nekk ci 2023 président Macky Sall xam na loolu mais wàccewu ko fa tey ba nga xam ne agsi nañu ci Sénat war a jël responsabilité am ngir Sénégal mi ngi ci benn tournal boo xam ni bu doy waar la te lu ne mën na ci juddoo ñu doon njortu ni peut-être ci semaine bi day am du am xamuñu waaye l'essentiel mooy Sénat jëloon na taxawaay boo xam ni leeroon na naññ ci doxal yoon selon li ko texte yi may mais ci diggante boobu ñu mën a jekk-jekk ñu ni décret am na président Macky Sall wàcce na ka nekkoon ca bopp Sénat yéegal na keneen waa léegi problème yi ci nekk bari trop déjà bu fekkee retraite ci biir 12 membres yi mu taxawal am na si ñoo xam ne ñi ngaa retraite beneen bi ci gën a garaaw mooy bu fekkee it fukki nit ak ñaar yi nga xam ne ñoo war a jiite Sénat critères yi nga xam ne moom la ñu wax ni mooy tax ñu mën a am légitime pour mën a toog ci Sénat jiite ko déjà bokk na ci bi ci gën a am solo mooy membre Sénat yooyu kenn ci ñoom du mës a taqe du mës a laale ci benn mbooloowu politique ci benn parti politique ci kenn koo xam ne ràññe nañ ko ci politique nga mës a laale ak kooka ci benn lien bu mu mës a doon yow mënoo bokk ci ñooñu léegi nag yow maa ngi yow dañuy jotee ma plainte la ñu war ñoo àtte procédure bi dem ba war a àgg tribunal juge bi ñu war a àtte man mi la plainte tey man maay jël juge bi ma neex choisir ko teg ko fa ngir mu war ñoo àtte man ak yow mi nga xam ne ñoo jotee may laaj ana nan la ñuy def ba xel du tey ci ne ndem juge bi nga xam ne maa ngi yow moo ñu war a àtte man maa ko fa teg ana nu ñuy def ba duñu jàpp ni juge boobu li muy àtte ci man lay favorable kon foofu laa teg nii le président Macky Sall moo am ndam ndax tey la mu bëggoon ci sénégalais yi di ko travailler boobu ba léegi ba ak ñun tey ci ku ne xam na ni tey lii di feeñ nii képp kuñ ni fi tey bu ñu fi xëyee ni élection yi renvoyé nañ ko du bett képp koo xam ni yaa ngi doon yittewoo tolluwaay réew mi loolu war a nekk problème boo xam ni sénégalais yëpp dañ ci waroon concentré wu
mais ñu nangu ñu ñuy divertir ñu nangu ñu ñuy tourner di ñu concentrer ci leneen loo xam ni fan la mën a yóbbu Sénégal néew ma amul waaye ku ko xam rek wax ma ko ci commentaire yi lamb fan la mën a yóbbu Sénégal ñu nekk di ko def te au contraire tey li muy yàq ci réew mi ci saa yu amee bari trop li muy téye ci économie leer ñëpp di ci teg seen bët doo mën a comprendre ana naka la ñuy def ba président Macky Sall bii ngay mën a gis ni mérite la ci ñun vraiment mérite la ci ñun li ci des nag mooy yàlla nañu yàlla doon sutura lu mën a xew nañu xam ne ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité ku mu doon ci ñun lépp luy xew ci réew mi am nga ci part de responsabilité fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla ba defal ba beneen yoon incha allah.